bëgg nga lekk daba yaa ngi lekk hein boy lekk kokoy may awa balde anti awa balde reso te ko nga awa balde sama ro nga awa balde bosnia akkan oncle bosnia da bu taxé fekk sa bay sa yaay morom nga len bëgg def mais bosnia oncle bosnia akkan wali sek akkan wali sek tonto wali bay wali nga wax nan wali sek yow jabaté nga akkan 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 ñan nga koy jox awa balde awa balde awa balde yow papa de ma sisse papa de ma sisse sisse onk a dash dal nga ci respecté bu ngay wax onk ñi ci dess yeb ay dessay tour ngay jaar rew nga